Xadim war na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara jàmbaar ju mag ja soxna Maymunatu Mbàkke ñu gën koo xam ci soxna May Kubra mi ngi feeñ jamono ci atum 1325 ci gàddaay gi dëppoo ak 1908 ci atum milaat mi ngi feeñee nag ci dëkk bu ñuy wax ci yéen Jolof jamono ji fa sëriñ bi nekkee ginnaaw bi mu jugee ci tukkib jéeri ji fale ca Mauritanie waajuram bu góor mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ñu gën koo xam ci Abdullahi wa Xaadimu Rasul waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Aminta Bousso di doom ci sëriñ bu soobe Bousso mi nijaay Cheikhul Xadim soxna May nag am na ñaar ñu mu bokkal waajur wu góor ak wu jigéen muy Cheikh Abdoul Qadir Imam mi gane àdduna 1914 ak soxna Xadijatu Mbàkke mi gane àdduna 1910. xam na ni sant naa ko moom ki xam ni